ku dul jullit ak ku dul jullit ndax mooy sañ na koo may jullit bi ñoom ñaar daal xam mën nañoo mayante dërëm ak ndax jigéen sañ naa yëkkati baatam muy jàngal Alxuraan maye dërëm moom sax baat bi daal la waaye pour diine mbiru aada la gis nañ ne sharia daganalal na doomu aadama fu mu demee ba nga xam ne kaaw dee taxaw na lépp luñ ko lu ko mën a sowee dañu araamal lañ ko ñu daganal ko sàngara bi araam nga xam ne ko naan juróom-ñett yar lañ la war a dóor boo fotoon fii ci ñam wala ci yàq ndox nekku fi jegewu fi lu dul sàngara yoon may na la nga naan ko tàggan ci pot boobu boo doxee ci àll amuloo dara loo lekk nga gis médd mais dit lu wax ci sharia bañ la lu ñu tere ndax ma la bàyyi waaye gaa yi si rek doy doy waar la ndax ak damul mas foofu deret ji génn bu ñu rendee dara dak baat bi deret jooju sobe la lu bon a bon te médd mi daf koy deewaale moo tax médd araam léegi te am na lu muy def ci xolu doomu aadama daf koy lëndëmal day wàññi ñu maanaam moo tax ñu tere ko bu fekkee ne nit ki dem na ba ci lu mel noonu ñu daganalal ko mu jëfandiku ci kon méttum loolu moom kenn sikki sàkkawul ci ne lu sobewu la ndax jëmmi doomu aadama moom jullit ak yëpp ndax sobe na wala sobewul wala bu dee lay sobe wala bu dee lay laab téere yi ulama yi fuqaha yi wax nañ ci wax yu bare kon bu ñu amee werante waaye ki nga xam ne moom mushrik la ci boole yàlla ak dara moom nga alquran ne innama mushrikuuna najis ñooñu la ñu tere ñu jege kaaba bi masjidul haram jàkka ji ñu ko jege ñooñu xam ne nag sobe lañ tàngara yi sobe la métti sobe la loolu itam sobe la kon ci may dara am kaa boo xam ne kaawu dee la nga xam ne bu ko difu rek dana dee wala ragal nañ ci dee yoon naa ne mu def ko yoon naa ne mu def ko bu dee sobe yi bu fekkee nag la taxul ñuy wax loolu ci ulama yu njëkk yi seen ijtihaad jëmu ci woon ndax lu amagul lu ñu defagul mënagul a am àtte waaye nag ijtihaad bi ñu ko dee def di tax alquran bi aaya ji wàcc ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati tey matal naa seen diine moo di suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam le ne am njàngaleem xam le ne alquran sunnaam leeral na yëpp ba nga xam ne loo masala moo xam ne mësula amee bis bu amee nit ñi ci niñ xamee xalaatu sharia ci la ñuy dëgg bu ñu seetee xam ne lii ñëwul woon ci hadis wala gisuñu ko it ci alquran ijtihaad ca topp ijtihaad wala qiyaas foofu itam fuqahaa yi tëral nañu ay atte ci usulul fiqh yi boo jàngee usul da nga xam ban xalaat lañ nañuy jaare qiyaas ba nirelee dara ak xalaatu l'islam nan la ñuy jaare ba nirelee jëf ak ni li l'islam nangu ak li mu bañ ci yoon ci la ulama yi amee ay werante yu bari boo xam ne kon mën na noonu nangu ne lépp loo xam ne nag dana xettali jëmmi doomu aadama ji te maanaam ci dee te du loo xam ne lii dafay ak wedd yàlla ñi nga xam ne noonu la ñu teree ngay jàpp dara wala ngay mocc di wax baat yoo xam ne xamuloo lu mu tekki ndax liñ ca ragal mooy lu wedd yàlla wala lu saaga yàlla wala lu jaamu jinne wala muy jaamu leneen a nga ci biir ñàkk xam gi nga ñàkk xam loolu moo tax ñu xaraamal la ko waaye bu fekkee ne xam nga li ngay wax li mu tekki xam nga làkk wi yoon dagana la nga mocc wala nga lukk wala nga def lu mu doon bu fekkee ne naka noonu itam bu fekkente ne deret ji nga xam ne moo la war a sowe te xam nga ne xel du lay yóbbee loo xam ne li ci sa diine la moo mën a tax a dund yoon may na la ko nga def ba la ndax jigéen am na sañ-sañ jigéen di gàllu ci jàngal sama la